أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه جميع الأمة ومن تبعهم بإحسانهم إلى يوم الدين. dañoo waxoon ni tey dañuy waxtaane ci wàllu importance nodd ak façon nodd yi am ak naka lañ koy defee waaye yàlla daa dogal maa ngi doog a tees léegi ci kër gi ci suba ba léegi maa ngi daw rek moo tax dama jël rek importance bi su suba ak jàmm insha allah ñu jéem a seet li ci des macha allah ñu waxtaane ko suba tey daal pour bégal noddukat yi noddu ban njëriñ la am. bu njëkk bi boroom xam-xam yi nee nañ noddu li ci laxasu ci tudd yàlla kenn xamul nañ tudd façon wéetal yàlla bu nekk ak beesalaat sa ngëm beesalaat sa seede ci ni yàlla mooy la moom yonent bi seede nga ni mooy sa yonent te itam yaa ngi seede ni kenn dugul ku dul yàlla xeetu wax yooyu moo fees dell ci biir nodd moo tax boroom xam-xam yi ni kiy nodd li muy am ci tuyaaba kenn xamu ko par bis kenn xamu ko loolu mooy évaluation bu njëkk bi saa yoon noddee rek bàkk nga yàlla keñ nga yàlla jox nga yàlla cëram beesalaat nga sa ngëm ci yàlla beesalaat nga sa seede ci yonent bi ni mooy sa yonent oo nga laaj biir nga doomu aadama yi yu ci bëree bëri Abu Hurayra radiyallahu taala anhu nee na dégg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni law ya'lamu naasu maa fi nidaa wa sa fil awwal nee na su fekkoon nit ñi xamoon nañ li laxasu ci tuyaaba ci nodd wala taxaw ci première sàppe nee na suñu xamoon li ci nekk ci yiw ak njëggalu yàlla nee na kon doo gis mukk nit ñi lu dul dañ koy xëccoo di ko séddoo di ko ay ayloo illa an yastahimu alayhi lastahamu su fekkoon nga xam ne kenn mënu jot ci nodd gi lu dul dañ koy xaajoo nee na dañ ko xaajoo sàpp bu njëkk bi pour taxaw fi su fekkoon nga xam ne kenn ku nekk dañ ciy kii dañ ciy jëlanti cër c'est-à-dire yaa fi taxawoon démb kon maa fi taxaw tey loolu di lu Abu Hurayra wax ni yonent bi moo ko wax ni su fekkoon nga xam ne xamoon ngeen li laxasu ci première sàpp kon sa laaw dafay jar ngeen koy séddoo kenn ku nekk di ci jël wàllam su kii taxawee tey lëkkale taxaw macha allah ñun suñ nit ñu baax ñu ndeysaan ñun koo xam ne dafay ñëw war a taxaw ci première sàpp bi di may gaañ ñu taxaw ci première sàpp bi mooy xam li xew ñëw sàpp bi feesagul mu ñëw mën a diw demal ormal la nag yaa ngi koy ormal pour wan ko ni ko benn lañ tax nga ne ko demal ci première sàpp bi waaye yonent bi nee na su fekkoon xamoon na la ci première sàpp nee na kenn du ko ci jiitu waaw kenn du ko ci jiitu nee na nodd suñu xamoon li ci laxasu ak taxaw ci première sàpp bi li ci laxasu nee na kenn du ko bàyyi ak sa morom dañ koy séddoo ci digg bi yéen ñu ko fekkee mi ngoog bu leen nangooti di may seen cër ci première sàppe première sàppe nag Sénégal yi dañ ciy def njuumte ndax première sàppe bi waruñ ekkitiwaat benn sàppe lu dul bu njëkk bi daa fees ñuy doog a lalaat deuxième sàppe waaye fii da ngay ñëw gis ni première sàppe bi feesagul kee taxaw fale ñu xaw a xaajaloo waaye loolu mooy war a jéggal waaye yonent bi nee na suñu xamoon taxaw ci première sàpp li ci nekk nee na kenn du ko bàyyi sa morom loolu nag kon lu yonent bi wax dëgg la kon yéen ñi ko fekkee bu leen mayeeti première sàpp yonent bi nee na li ci taxaw su kenn xamul nodd dem noddi ak première sàpp nga taxaw fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na su fekkoon xamoon nañ ko dëgg
ñu ne duñ ko am lu ci séddoo nee na dafay taxaw da ngay taxaw ni sédd naa ci jël suma wàll kooku Abu Hurayra moo ko génne. Ahmad indiwaat na beneen xadis jëlewaat ko ci Abu Hurayra jële ko ci yonent bi mu ni al muazzinu yuxfaru lahu mada sawtihi wa yusaddiquhu kullu ratbin wa yaabis. yonent bi nee na ki ekkati baatam di nodd fa baatam em dañ koy nattal fi mu commencé ba fa baatam em ñu daggal ko yooyu yëpp ñu def ko njëgul bàkkaar. soo xasee ba ne allahu akbar ñu seet baat ba kan moo ko mujj a dégg ci distance yonent bi nee na fa baat ba em boo fi mu toll loolu yëpp dañ koy natt def ko muy njëglu bàkkaar ci moom. emul foofu de yonent bi nee na ma yu sadiqu kullu ratbin wa yaabis nee na luy tooy mi ngi naan suy nodd mi ngi naan ko li ngay def mooy dëgg lu wow mi ngi naan ko luy def li ngay wax mooy dëgg maanaam lépp lu tooy nga koy dëggal lépp lu wow nga koy dëggal di ko seede nga xam ni ñoom ñëpp dañuy seede ne kii mooy ki nga xam ni suñu mën a xamee moom moo daan nodd nit ñi di uy si nee na su ko nit ñi seedewul kii gàncax yeeg xeer yeeg yëpp ñoo koy seede. nisaa yi yokk ci leneen mu ni lahu mislu ajri man salla maahu su nodde ba noppi ñi ñëw di julli si te nodd gi moo leen ko wax ku julli rek lam am ca yool nee na ki noddoon ba nit ñi ñëw di ciy am dafay am du toll noonu. kon da ngay gis ni nodd moom daanaka beneen affaire la. Muslim mi ngi jël ci Muawiya ni moo dégg ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni atwalu naasi anaqan yawmal qiyaama mu ni al muazzin atwalu naasi anaqan yawmal qiyaama nee na noddukat yi ñoom ñoo gën a kawe ñoom la seen baat gën a gudd yawmal qiyaama. suñ ne arab na su ne diw baatam dafa gudd kinaaya ani sharaf wa ulul maqaama jubluwuñ ci dañuy xëcc baat bi. gis nga njàng rekk am solo xadis bi li ma ko daan dégg moo daan ëpp waaye ni ma ko doon déggee bokkul ak ni kiy wax man excès gu moom ci gis bind bi waaye li may faral di wax ni léeg-léeg mbedd mi soo ci jëlee mën nga daanu te doo ko yëg dama daan dégg ñu naan ñii nodd dañuy xëcc seen baat yi ba ci kaw mu nekk lumière buy tàkk ñëpp seen leen ñuy ñëw loolu laa mos a gëm ba ma nekkee xale ba léegi parce que ci ay mag laa ko déggoon tax ma gëmoon ko loolu tax ma gëmoon ko ñu ni noddukat yi dañuy yuqi seen baat yi mu mel ni baatu njamala muy tàkk di leer ñëpp seen leen xam ne ñee ñuy noddukat yi ndekete du loolu ndekete arab daf ni nit ki su fekkee dafa am benn placement am benn tedd nga am benn dayo daf naan diw ku gudd baat la kon liñ jubli ci gudd baat bi du càgg la ñuy xëcc seen baat ya mais tedd nga bañ fa nar a am ak niñ naree jege yàlla ak martaba bañ nar a am ci wàllu daraja loolu lañ ci jub kon noddukat yi dañu am place spéciale àllaaxira su ñëwee dañ leen di teral terte leen comme buur mais du càgg la ñuy xëcc seen baat yi loolu nag tey jii rek xool ba mu juddoo ba léegi ba ma commencé jàng ba léegi maa ngi dugg a gindeeku ci lii te maa ngi ko doon for rek ci mbedd yi ñu naan dañuy xëcc seen baat yi muy kii waaye ndekete yoo kooku ñu ne arab yi dafa nekk kinaaya ani sharaf wa ulul maqaamati loolu noq nee na arab su ko waxee baatam dafa gudd mooy ku tedd la ku kawe daraja la fa yàlla nga moo tax ñeent bi ni njàng mi ngi commencé ci berceau ba ci jàkk fii ak yaa ngi dund da ngay jàng rek fii ak yaa ngi dund da ngay jàng rek kon li mu bëgg a wane mooy dafa am benn place spéciale ak benn tedd nga spéciale boo xam ne noddukat dañ ko koy jagleel yomal xiyam macha allah
jëlee na ci Omar ibnu Omar mu ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñett a ngi nii xam nga yàlla subhanahu wa taala mi nga ci alquran naan yawmul fazaa'il akbar bisa ngi ñëw li ngeen daan gis di tiit du tiit gaa nga foofu kooku alquran la yawmul fazaa'il akbar bisu tiit gu mag xam nga fii da ngay toog ba yàgg rek benn bomb ni bum rek étage ya tàkk nit ña tëb daanu dee tiit gi ngay tiit yàlla ko xam wala nga toog ba yàgg dugg ci benn oto rek ak mu accident bi tël te fekk yaa ngi ci biir nga digg tël gi rek gis ñi mu ñoxu wala nga toog ba yàgg di gis benn daay boo xam ne xale yaa ngi ca biir ni ngay tiitee ndekete kooku mooy tiit bu ndaw bi tiit dëgg mag àllaaxira yàlla nee na yawmul fazaa'il akbar bis a ngi ñëw tiit ga foofa la ñépp ay tiit jigéen ñi nga xam ne sax dafa bi muy dee dafa ëmb bu ndaw dafay avorté nga gis nit ñi ñu mel ni ñu màndi mel ni ñu naan sàngara ba màndi fekk màndi bu tiit gi lañ jàpp ñu jeex Yonent bi nee na tiit googu ñett ñi bokkuñ ci ñett ñi su keroog si nit ñi tiitee ñoom bokkuñ ci ñett ñi ñeeñan mu ne salaasatun laa yuhwinuhumul fazaa'ul akbar kenn mën leen tiital bis tiit bi wala yanaaluhum xisaab te kenn du leen rek le ay l'espace la ñu dugg àllaaxira am na solo ñooy seen ñen lañ jàll kenn du leen rek le wahum alaa kadmin miskin xataa yafhamu ngoog su ko defee dañ leen di placé foo xam ni macha allah xet bu neex fay nekk ak air bu neex suñu rek la nit ñi ñoom fekk am na fu ñu leen placé mais ni su fekkoon Sénégal lañ ñun ni ñu dugal leen ci place yoo xam ne climatiseur la ñun ñett ñooy ñan la mu ne rajulun qara alquran ibtixaa wajhillah koo xam ni yàlla may na ko mu ñu jël alquran di ko jàng te yàlla tax wa amma bihi qawman wa hum bihi ridwaan bi mu jiitee nit ñi mu jiite nit ñi kontaan ci moom nee na kooku benn la jàng alquran ba noppi jiite sa njaboot di ko jàng sa njaboot kontaan ci yow jàng alxuraan ba noppi jiite ci jàkka ji jàng alxuraan ba noppi jiite sa soxna jàng alxuraan mu kontaan képp koo xam ne jàng na alxuraan te yàlla tax ba noppi mu jiite ci ñooñu kontaan te jiite gi mën na dem ba ci ñuy jàngandoo may wax ngeen topp ci kon kooku bisu yomal xam du tiit ku ñaareel ki daa in yad'u ila salaa ibtixaa wajhillah ku jóg di noddu te yàlla rek a tax dërëm taxul daraja taxul ngistan taxul xëccoo taxul yàlla rek a tax muy nodd comme ni ko sawaay def mu sedd mu ñëw nodd mu tàng mu ñëw nodd muy taw mu ñëw nodd mu sibir mu ñëw nodd te yàlla rek tax seentu ci dara yàlla na ko ci yàlla boole kooku itam yamal xiyaam day dugg salle d'honneur loolu lañ tuddee salle d'honneur mooy ñaari la ko fay dëgg yàlla nañ ci yàlla boole wa abdun ahsana fi ma baynahu wa bayna rabbihi wa fi ma baynahu wa bayna mawali léegi bi bëreetut mooy jaam ak sangam du jaam yi nag mooy jaam su ko waxee mooy jaam yi daan am bu njëkk mu ni mu jaam bi gëm yàlla di jox yàlla àqam gëm sangam di jox sangam àqam ñu koy maltraité te muy nangu nee na su yomal xiyaam ñu xam ne du jaam day dugg salle d'honneur ñett ñii la kon am na solo kon li ci am solo mooy noddukat ci la Buxaari mi ngi wax ci téere histoire am boobu ni jël nañ ci Ibnu Abbas mu wax ni dafa am benn waay ju ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko allim nii aw dulla ni jàngal ma wala nga tegtal ma ala amalin jëf joo xam ni yudxiluni aljanna su ma ko bàyyiwul mu dugal ma àjjana wax ma loo xam ne su ma ko téye te bàyyiwuma ko mu dugal ma àjjana wax ma rek benn jikko joo xam ne naa ko sàmmoo rek su ma yoon ci li ci des ba dee dugg àjjana
qaala sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne ko kun muazzinan demal nekk noddukat demal nekk nodd kun muazzinan nekkal noddukat fu waxtu jotee rek yow demal noddi soo taxook moom ba dee kenn mënu laa teel dugg àjjana benn ngoo xaala waa ji ne ko la asati man mënuma nodd mënuma nodd xaala sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne ko kun imaaman kon demal nekk imaam nga jiite nit ñi xaala la asati mu ne ko mun maa nekk imaam xaala sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne ko kon qum bi isaa'il imaam ñëwal di fekkook imaam fu ñu seen imaam rek mën na seen ci wetam ñett yi boo ci taqoo rek su neexee yàlla di nga dugg àjjana noddukat bu bàyyiwul noddu imaam boo xam ne mi ngi jiite koo xam ni mënul noddu mënul jiite mais taqoo na ak imaam kooku ñetti ñi kenn mënul te ñu dugg àjjana macha allah mooy ñett yu am solo loolu mooy li ñu indi woon tey ci wàllu importance su noddu gis ni kon lii ñu fi wax jar na doomu aadama bi lu mu mun ñetti ko ba mun a noddu su fekkee nekkoon rek na jóg noddu bañ a gis boppam macha allah am na ñaari noddukat waaw yàlla na yokk su ko defee loolu lañ leen indil tey muy nduur ak jàkk daanaka yéen a moom loolu tey noddu moom yaa ngi koy def bàyyi woo ko àjjana nga jëm yaa ngi koy def bàyyi woo ko salle d'honneur àjjana ya insha allah àllaaxira suñu rek li doomu adama yi ba dugal leen salle d'honneur yow ci ngay bokk ñu nga lii lépp lañ ci wax su yomal xiyaamee place yi nga xam ne moo gën a lañ gën a respecté fa ngay bokk kon lii moo nekkoon importance su noddu su subaak jàmm ñu jël insha allah façon noddu yi nga xam ni moom moo am ak aussi naka la ñuy nodde kon lii mooy bu tey ba salaamaaleykum wa rahmatullah